salam alaykoum ñi nga xamné yeen ngi sétane yëmbal TV ah ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen gëreum di leen sante di leen wax né ñogi fi nak nga xamné moy bassin bi nek yëmbal Assegna nga xamné mo nek ci ginnaw marché Ben Brac tay nak ñu ñëw fekk fi nga xamné ñoy mécanicien yi ak garagiste yi nga xamné ño fi nek tay nak garagiste yi dañu ñëw fekk leen ñu am piece ak nakar lool am leen metti parce que tout simplement dañu ñëw fekk fi nga xamné moy seen lieu de travail ñu ñëw ni dañ leen di dëgër pire dañ leen di yëkëti parce que dañu wax né maire bi ak le sous-préfet ñoy ñëw di wax né dañ leen wara yëkëti parce que dañ ko wara nettoyer ñom nak xamna né dinañ intervenir ci kanam dinañ jël cadeau wax mo taxone ñu leen nañ leen won site bi ngeen xol fi nga xamné fi lañu nek parce que fi ñu nek baré wuñu tali baré wuñu embouteillage baré wuñu dara déjà fi ñu nek zone la bo xamné zone bu déserte la won zone bu wét la won amon na sax insécurité mais ñom ñoko jël ay ndaw di leen fi jangal métier di leen fi former donc yeena ngi suivre en direct Yëmbal TV ah ñu leen di wax ne ngeen partager ko au maximum parce que li c'est pour la bonne cause parce que lo am njariñ la ñu leen di ñaan ngeen partager ko mu yaatu parce que li lu yaatu la lo xamne dañ ko wara yaatal donc Yëmbal TV ngeen di sétane ni ñoo ngi fi ci ginnaw marché Ben Brac fi nga xamantene bi moy Yëmbal Assegna fa lañu nek ni di set ci garage ci gis ngeen li fi nek ci ay auto danaka kuy defar sa auto rek fi ngay ñew danaka ñuy dépanner sen auto yépp amna ay laveur amna électricien amna mécanicien amna vulcanisateur amna lepp lo xamanteni bi yang koy yité wo lepp lo xamné yang koy soxla ci walu liggéey ci automobile ci réparation ak dépannage amna fi gis ngeen garage baangi nonu nek ci wétu dex gi nak ginnaw marché Ben Brac fofu la nek fi mu nek nak djégewul tali djégewul dara ben espace bu yaatu la bo xamné depuis quelque temps ñi ngi fi di dan sen doolé di fi former ay jeunes parce que li fi nek ci ay nit danaka bu nekul au nombre de 300 djégenako gatt matna 300 personnes yo xamné ñi ngi fi di dan sen doole di fi former ay jeunes ay ndaw yo xamné ñoo ngi won ci yenen naka sudul nonu ñu jël len récupérer len ñen ñi nga xamné amuñu chance ci école ñu jël len récupérer len di len jangal métier comme ay mécanique comme ay tôlerie ay peinture ay lavage ak yenen garage baangi nonu gis ngeen ko garage bu machallah ñu fi liggéeylu am solo xalé yu bari ne fi di fi jangé sen métier tay nak ñu wara xey ne dañ leen di yëkëti talata bi ñom ñëpp nak ñi ngi ci ak jaxlé gu metti ñi ngi ci jaxlé ndax fi rek lañu xam fi rek lañu am fi lañ doon daané sen doolé di fi jàngalé ay ndaw sen métier kon buñu xeyé ne dañ leen di yëkëti day xawa doy war lool day xawa yéme kon mbokk Yëmbal TV ñi ngi leen ñaan ngeen partager vidéo bi au maximum vidéo bi dañu bëgg mu atteindre gatt 500 000 personnes wala 1 million parce que nak Yëmbal dafa naané ñun ñëpp ñoko bokku té Yëmbal TV chaîne la bo xamné xébul kenn gis ngeen garage baangi nonu gis ngeen place yaangi nonu yépp dañ koy jël défar ko ba mu normal mu am tejukaay ñu jël ay gardien di leen fay ñu fi nek di garder affaire diko xol vraiment tamit gis ngeen gaangi nonu di liggéey fi garage bu officiel la nekul ruq bo xamné ni dañ fay def naka sulu nonu wala mu jégué télé wa garage bu ni liggéey la ay nit di fi dan sen doolé mais légui fimu tolni jambar ma ngi wax xam xol lay waxe quoi mais imagine xol fi def mo fi nek ay bandi ñoo da agresser maire fi par fajar di ñew ci dakh gi kenn du fi duggu esam la ñu aménager ñew fi tok fi di liggéey esam di dan sen doolé xol ñaar doomu adama yow ñu fal la maire amo xënte wo nit ñi pour ñu liggéey nga ñew mais boy bo leen fi jëlé lég lu ñu liggéey dañuy dem agresser ci fi parce que ñun ay boy ba lé lañu buñ ko amul fi dañ koy wuti ci fanan ak duñ ko non parce que ñom dañuy wax dañuy yéwé askanu ñom ñu mo leen fal ñun ñëpp ñu ñew jappalé leen esam la pour ñom ñu gañé ñom ñu ñew fi lég bëgg ñu fe jëlé té ñi ngi jëm élection député yi ñu yaakaar dañ leen fi tégat amul Jean amul Paul ñun ko and ak ñun ñu and ak yow ko and ak ñu duñu and ak yow xol bañ ñu ci dara buñu fi dara jël bakkal lañ fi jëlé parce que xolal duñ dam di saaj di ko défa té ñam suñ doole di liggéey xam luñu def buñ ko ñu fi jëlé ci talibé lañ dem baaré ko dir way yow ñu bëgguna xam depuis ñaata at yaangi fi ak depuis kañ nga xol ñun fa lañ ñëkkona nek essence Yëmbal ñu jël ñu fa yobuñu fele ci Assegna ba maire bi ñew Daouda Ndiaye bi nekkon fi andñu fi oudal ñuy keer ñuy fay sax fenn mois kenn ku nekk da ngay fay ay xolal boy yi essaw kenn ku nekk di danse doole bo wacce même boudé ben 1000 francs nga yobbu ko sa keur mais boy yi bo len joxul dara 1000 francs 500 francs lek luñu da dem fori mbalé di gains yi di dugg ci def kenn xamul xam nga ñun ñu dëgg ci dëkk bi di danse suñ doole ñu ñew ni da ngeen fi gëna fuñ ko tek mais est ce que ñom soray nañu ne len amna fenen fuñ len wara yobbu dara est ce lool wax nañ ko ci wax ñom garantie wuñu dara parce que xam nga bu fekkone da nga ah gaan yeen keur fi nga nek du togu kay mais dina len outal fu nga ne préparer wul len ñu dem mais xey un bonjour nga len mardi da ngeen fi joge andi wa descos affaire yoy ñu yaakaar mais ay doom adam la ay descos ay gemier ay policier ci ñun lañ joge ñew fofu nonu xol ñoo len gëna dëkk ci balé ñoo len gëna dëkk fi ni kuñ fi mënd andi bu ñuy xexa yow fi ba suba duñ bayyi
23 mars dañu yaakaaroon li génnoon pour ay affaire sonkol non non boy dañu sonnoon te lu ko pire day amaat fii yalla jamm yag kon vraiment yow mi nga xamne yembal nga dekk aussi tamit ñu bëggono wax kilifa yembal yi ñan ak ñan nga fassiyene wo pour ñu jappali parce que nak yembal tv avant keneen di ñew benen télévision di ñew yembal tv mo ñëk ñew ne xaar ba ñew walu samay doom ba bëggon nga wax kilifa yembal parce que yembal amna ay kilifa yo xamne war nga la wo ñew atti ciowli kilifa yi ki ñu ci ñëk interpeller moy préfet assemblée la parce que maire bu ñëwé assemblée la bu ci préfet andul du soti assemblée la ñun dañu xey kenn ku ne da nga yor jabar yor ay doom yor famille di liggéey waye yembal ñun ñu nek fi suñu yaay fajal carapiri maire ñoo ci dugg di dem geej di dem marché tiaray assemblée di dem di dugg marché poisson buñ amé suñu 1000 francs buñ wacce xam nga ñew jox ko suñu yaay assemblée ñu ci door dakh ay fonda yu kan xamul ñu ñew bi di daan suñu doole wéccé di ñu fortaru fi mais bu fekkon na gaan xalam amna ci leen fu gën man dem ñun fuñ man di dem suñu client dañ fa fek mais nit ki di liggéey nga jëlé ko fi néwoko demul fenn waaw mais yow nga ñew dembu ni dembu la dembu du vendredi assemble nga ne ko mardi da nga fi joggé parce que lundi fête la légui ñun fa lañu lijeenté benen place ak fa lañ koy wuté jé waaw xajul ci kër té xolal ñun du ñun ño xamanté day ñew di taxawal ji dé man nañ xam nañ fi ñi taxawalo xam nañ niñ koy défé assemble la mais xolal live bi la parce que vi xolal ñak jaarignu ko yaakaaroon ne buñu leen mayaté délai bu gëna gudd ngeen tok waxtané ko la wax ba paré est ce que gënul fi ba tebeus parce que boy ñu bari dañ fay joggé ba dëkk ba assemblée la wax dafa am ño xamanteni ci hall ba lañ joggé ñoo fi di daan seen doole buñu bayiwon ba tebeus ki bala bobu kenn ku ne di nga wut fo dem nga programme dem mais tebeus ki même pas un mois kenn ku ci nek yaang ko wara li jënd benn somme wara ut benn mbubu bu mu sol assemblée nga wara wut xar kenn ku ne nga ut loko jappalé xam nga xey xey un beau jour nga leen da nga leen fi jëlé mais ñom biñu fi toggé 3 mois xawma ñom lan lañ fi liggéey nañ waxante deug fi dax la won ay bandi di fi fréquenté fajar lañ keuf ci wa maire fi ak sen poste di ñew fi maire kën du dugg fi ñu ñew aménager ko ñew dëkk fi xolal di door war assemble la mais bu fekkon dañ ñi laaj luñu laaj ñu fay leen parce que maire bi fi nekkon amul problème dañ da laaj gaay di fay kenn ku nekk di fay problème musul am yow nga ni yew askanu jeune and ak yeen gëm ni da ngeena wara ñew liggéey ngeen ñew di djel seni di len tasar mais xol li fi nak ci boy gayen kan ku nek xey wala dem dor war gayen nga ñew fi ben non nek bo jakalo nak ber daw mer bi nga xam moy babacar ndaw nga jakalo mo lay gis ni ngi lay gis ni andek lokoy wax assemble la man mi di wax yow babacar ndjay la tuddu serigne babacar lañ mu tuddu bo xolé sama rebi serigne babacar mo ci nek assemble la man serigne babacar si la gem serigne babacar lañ mu tuddu duma wax dara ci turam parce que ñom man ñom la andalona yewi askani bi ni ñew fi ni assemble la bi ni wata ji man fi la Cheikh Antaga yega la dem wata ji est xam la la yewi askar bi la watel est xam la la kenn ku ci nek xam nga buñ joge ñu and ak jeune ñu ni jeune lañuy fal bu jeune parce que pay 100 ans ñi ngi fi di liggey xam nga amuñu ben jariñ ñu xol jeune wara ñew liggey ñu jël jeune fal le ñu jël sen morom jeune xam nga fi ni xol ma la wax ni buñu fi jëlé ñeneen lañ fi jëlé mais ñun ay ci sen dëkk bi lañ dëkk da ngay xol dama dañuy waxante dëgg du affaireu xéet du affaireu dara da ngay gis ay étranger da ngay dugg bi Dakar nga dem tek sa pouce pouce jël sen café di jaay sen banana kèn du len wax dara est xam la la yow bëru yéré ben mbous bu jaay nga ñu ñu dakk la faaw est xam la la fu ndol suñu birig yi affaire yi yok ak mang yeb mais ñun yoru ñu gom gom bob téewuñ ko étranger ko téé mais da mel yow nga nekk ci réew mi étranger mo gën nga judo fi yaro fi mëno fi am dara mais ñun yëmbal lañ judo fi lañ yaro luñ am fi lañ ko amé té duñ fi joggé duñ toxu man fatali nit ñi ban yëmbal lañ yëmbal sud wala yëmbal nord yëmbal nord fi la nekk côté bassin ba en face ki maire bi babacar la mom lañ fay moy yew askan mom lañ fal ni mais élection yi ci dess mi ngi ñëw dé merci beaucoup grand merci beaucoup merci beaucoup merci ah gis ngeen ba tay dé gis nga cri de cœur yaangi nonu cri de cœur yaangi nonu manam xol yi dafa jeex tay parce que tay xol yi contanul quoi vraiment xol yi contanul dara parce que nak vraiment ay nit fu ñuy daané sen doole difa jangal ay xalé métier nga xey xey ben jour yëkëlé fa yaakar na li ñi ngi leen di ñaan nak mbokk yi ngeen partager vidéo bi s'il vous plaît ñi ngi leen koy ñaanat xamna né sax am ngeen habitude di partager suñu vidéo mais dañ leen di ñaanat ngeen gëna partager vidéo yi ngeen gëna partager vidéo parce que tay ñoo ngi en direct ni han batay ji salam alaykum wa gis nga batay ñoo ngi en direct ginnaw bañu joggé feulé ñu ñëw nak fekk ci ñi nga xamné suñuy mag lañ di suñuy kilifa yag lool ci garage ñu yag leena gis nak ci yëmbël depuis des années man mën na ko témoigner depuis des années ñi nga dëkk yëmbël kenn mësu leena gis ci lu ñak fayda xamatu luñu leen xam liggéey
former ay jeune jangal len bari na fi ño xamne tay ñi ngi jangal ay xalé ñi fi taxaw tay ño len jangal ñu déparé ko nak ci yëmbal gu ñëk ga ba tay ji tay nak ñu am naxar parce que ken mësu leena gis ñu wax ken mësu leena gis ñu kaas ken mësu leena gis ñu jambat ndax luñu mësa am doylo nañ ko luñu liggéey yamalé ko ci seen njabot ak seen xarit seen am nga ak ci yalla boole tay nak buñu jëlé cadeau di wax c'est parce que dañoo mënta muñëti du ñom ño tax ñuy kaasé mais xalé yu ndaw yi nga xamne ëlëk ño wara yor réew mi ñi wara am métier té bu ñaké seen métier tay wara nek ci mbéd mi di taxawalu di for ay féraay wala ay pérëm wala ñu jël alalu jambour ñi ño tax ñom ñu wana wax tay motax nak mu bëgg yeen ñëpp ngeen partager vidéo bi ba aduna bi yëpp jot ci yeen nga yëmbal TV ba tay japp naan damay ñëw nak dal di nuyu nak ki nga xamne mom la fekk ci kanam ma nuyu ko suma grand ma ngi lay ziar baax ma bayilé nga présenter ñi ngi lay dello ziar baax man la ma Samba Diop mécanicien fi ci yëmbal fi la jàng métier fi la béro l'imam lepp fi la ko amé ci mécanique bi li nak vraiment metti na trop doyna war lool aussi encore lan mo fi xew exactement tay wa li fi xew moy ñun mère Daouda Ndiaye mom mo ñu fekkon fess talibé ñu ñoron ay garage ci kaw talibé bi jamono yi dox di dox di dox di dox bañ ni talibé dañ koy yëmbal dañ koy défal deux voix mu wo ñu waxtaan li ñu ñew leen ñu waxtaan ndax suñu njabot ngeen comme talibé dañ ko bëgg def deux voix dañuy jéma ngeen ñew fexé ñu xol fan lañ leen recasé pour tek leen fa pour ngeen man fa tok amna luñ leen yenen bagage ñu leen lijeenti yo xamni soté ñu man leen fa yobbu ñu jog leen ngeen wër site ñu bolé ñok ben agent maire ñu and ak mom ñu wër site bi ba gis site bi kérok biñ fi ñew mbarit lañ fi fekk ay ngandé jalli mbarit lañ fi fekk mom lañ fi fekk ñi nga xamni ño dëgg ci koñ man nañ nek suñu cédé ñu ci bëré sénd bu ndukër côté bëré lañ fété won biñ fi ñëwé nettoyer mbalin bam sét lampe bi fi nek ñun ñok fi def fi li ño ñom woowe maire jënd ko suñu xaj def ko fi ya nga dégg jël suñu gardien da ko fay par wèr dara gënul metti lé nga gis ci kaw sadet bi cantine li ngay seen ci kaw sarret bi cantine bu taxawalon la bamu normal mais borom amul sarret bi taxaw ni borom amul fum ko def dakar mu ci dag feray jay ko ci xaj la ci frewon dul jeex mais da ko mu ci dag feray jay ko ya ngi deg ñom vendredi non ma xol jeudi lañ fi ñew ni ñu mardi moy seen dernier délai na fi lepp joge ñu na mardi mardi ñu ni mardi na fi lepp joge mardi moy le mardi moy le 7 mardi le 7 kay di ñu dangi ni kay di ñu mer joxon mi ngi ni muy juroomi garage mi ngi ne ben ngi ni dang koy tourner ben ngi ni ñaara ngi ni ñatta ngi ni ñatta ngi ni ñenta ngi ni juroomel ba ngi ni ba pare dañ ci bolé di fay par wèr rusiñ non at mu ñëk maangi ni rusiñ non fayé ngi ni rusi yi nga xamné mom lañ doon fayé mère mo nekk ni waaw def nañ fi 3 ans 3 ans mère wi lañ ko fayé gul wi ni lañ fayé gul lajuñ ko motax fayuñu waaw at ma ca top ngi ni yenen at yi passé benen at bi passé bi ci topata ngi ni kon ñun ñun amé luñ ko dërëm ba ci covid dañ doon fay fi avant ñu fi nekk kenn ñame bu fonu jaar guddi mais diina lañ fi nek suñu lampe bi di tak fi sandwich dara xewut am gardien am lepp dara xewut ko fi gën gardien mo lay accompagner ba nga gën du suñu wax nak waxi ñi fi nek la ñun xam nga dañuy liggéey ba wacc dem waye ña nga né su gën de bele nexé ñom mënañ def témoignage ci limay wax deng ngeen ko néna ñom gardien ñoo leen di yobbu ba ca taliba ñu dem seen ñu dem dox li ñuy dox kon ñun vraiment yapon na la ñun buñu démé ba yëkëti ñun doomu yëmbal suñu démé ba ñu fi jëlé dinañu jox bok date bo xamné lu mu gatt dinañ man dina mat 1 mois ñu préparer ñun ñi ay borome kër lañ tay lu mu neew ñu mat fuk wala fuk ñaar mi suñu ginaaw waxuma la xalé yi nga xamné mo lañ yor mais suñu njabotu bop gi nga xamné ñom lañ yor wala leena dundal war leena bot bol ba nga né chaque jour ka je fay añ day ñew fi ñaari bol lañu gaddu fi amé ñaari bol chaque jour ñu gaddu ñaari bol yi ko fi xalé yépp lañ ñaan xalé yépp lañ ñaan mais lolu ñu def non bu ngi xép té demb bimu ñëw fi dañoo xass demb pourtant mom monsieur le maire bimu ñëw fi demb monsieur le maire bimu ñëw fi demb daf ñoo xass xam nga lu ñu wax seen garage seen gunu yi ngeen yor daf ñoo xass seen buru yi lañu wax pourtant ñun suñu gunu yi xéb nako way ñun xébuñu ko parce que ñu ci lañ yor suñu kër amna ñeneen ñoo xamni ci lañ yaaka sa buñ xey ñew ñu di mëru ñu lamb suñu pocox leen mom mo ñu seen gunu yi ñun mom mo gis mo jappé li gunu way ñun jappé won koy gunu ñun dañ fay tok pour sudur la fay nañu sati ñu place bu nek li ci nek ëpp na 5 millions bay li fi mom li fi way li ñun ñun dama ni suñu waxante deug rek suñu doxante deug rek ñun xoluñu ko
xoluñuko ëppuñu responsabilité malgré nak fam nañ ñon ñoko fa tek mais mo ëppuñu responsabilité waaw ëppuñu responsabilité ëppuñu responsabilité parce que dañuy liggéey normal bi vote dañu dem voter sama carte ñom la ko sañal lool mais présidentiel duñ ma gis mom sa wallahi sama carte mom la ko sañal mom maire bi présidentiel duñ ma gis ngor si nak xawmako ko fi fal ku mënd doon way yewi askan bi nañ xol ñi ñi tek babakar mom ñun ñoo bokk xamantena xamnama man bo la bok xamna ko man ndax mok sama nijaay ñoo bokk en classe di jang mais na xamna mu ngi écraser doomu yëmbël droit bi mu am yëmbël ak juddu bi mu fi juddo ñun ñepp non lañ juddo droit bi mu fi am non fi am doole nak lañu ëppete mu ñukoy jaay mais ñom est ce waxu ñu dañuy nettoyer rek pour nawet bi ngeen ñëwaat wala dañu wax da ngeen fi juggé définitivement jël leen fi cantine di dañuy nettoyer ñu ne fuñu jëm mu ne xamuñu ko dimbali ñu sank dañ bu alumi wonako lu ma 10 minutes dimbali ñu nga tegal ñu wax ñu fo xamne au moins ñu tek fa cantine mu ngeen dafa paré mu ne lamb leen mom amul ci ñun solution wax deug yalla mom buñ déggé waxam rek mom amul ci ñun solution té nak fi ñu né moromu nawlem dong moñu fi tégon moy Daouda Ndiaye don maire don nawlem dong moñu ko fi tégal moñu fi tég kon mom ñuy bok fi di muy doomu yëmbël ñuy doomu yëmbël mom nak su bëggé ñëw doomu yëmbël tégon ñu fi mom ñu dindi ñu sanni ñu mais ku sa bayyi génné ku lay fat mom moy suñu bayyi fimu leni ci yëmbël suñu génné sanni fuñu jëm amuñu luñu def suñu jabar ci kër yi diñu xaar ñu wara wuti dépenses wara jënd xaru tebeuski wara xotil say dom li war borom kër yi war ñu té mënuñ ci dara ñaari fan yëp dañuy xey di wut fuñu nek amuñu ko na sétat limi def ak surtout tamit weekend bi nga xamné administration day tej est ce que am ngeen occasion fi ak mardi parce que dama yabone dara xaju fi parce que lundi férié la dimanche tamit dem nañ préfecture bëgg xub bu kër ma sar bëgg xol préfet dañu dem ba yegg secrétaire mi dafa japp néna mënu leen gis tay ñu wagné ko wat mom ñëwaat maire waxtaan ak mom mu né wa yëmbël dañ ma invité ci juma ja fa lay julé ji mais suma fa joggé dina ñëw ci garage fekk bobu insister nañ ci na ñëw xol togaay biñ tok xamné mën nañ fa tok ñi liggéey duñ leen yaqal mu né suma ñëw dina xol bamu ñëwé xol amul lenn lu ñu waxal changer wul discours limu wax dal moy il faut ngeen joggé fi mom amul ñu solution dal mom mom nak comme dañ ko fal maire ba paré ta amul solution ci population wax deug yalla ñun jaaxal nañu en tout cas ñun dal jaaxlé nañu ñu ngi ni nak ñi ngi wax ñi nga xamné ño nek ci Facebook bi aussi nañu dem ci Facebook ñu tapé Yëmbël TV parce que en direct lay jall képp ko xamné yor nga téléphone am connexion demal Facebook nga def Yëmbël TV nga partager ko parce que bu ko 100 personnes des sétane boko partager jappal né 1000 personnes mën nañ ko sétane kon nak dem len ci Facebook ngén tapé Yëmbël TV ngén dugg ci directement ngén sétane live ngén def partager ngén partager ko ma jox kenen cadeau bi mu jël Alex ngi Modou Fat pardon wa jërëjëf sang bi comme nonu ko ko waxé non la démé rek fi ay responsable rek ñoo fi nek jaxlé nak mo ñu andil li comme fañu nekkon dañu fa jëlé won nañu kaylin tok fi ñu japp né jaar nañ fañu wara jaar yépp bo ñu défal ñuy kay défal ñu contrat bi tebu ñu tebut ak andi fi suñu bop dañu jëlé fañu
rek mo ñu taxone joggi taliba ñew fi garage bi ñaata façon métier mo fi am manam dañ ni mécanicien mais est ce que mécanicien kessé mo fi am non du mécanicien kessé mécanicien ngi fi électricien ngi fi tolier ngi fi soudeur ngi fi laveur yaangi fi kenn ku ci nek yaangi jot sa wërseuk gardien yaangi fi donc ñaata nit ñofi nga japp na ñofi xey tay journée bi fi xey wax deug yalla nombre na 5 garage li ñu autoriser won waye ñun ci suñu GIE lepp def na né mat nañ 300 personnes 5 garage yépp ben bu ne bonna ñaari bonna manam 5 garage ñu autoriser c'est que biñ koy autoriser ñi ngi lajoon monsieur le maire ñi ngi lajoon monsieur le maire Daouda Ndiaye biñu réglé lepp mi ngi nekkon 45 garage lañ lajoon Daouda Ndiaye niñu mënugulo joxé 45 garage yi pour l'instant man na joxe 5 garage parce que site bi waaw yu officiel 5 garage yi ngi joxe nak yene xol naka ngeen fay bokolo momay sous garage waaw bu ko defé yene ñi nga xam yene bokon nek yene ñi nga xam yene bokon nek ñun électricien bi mi ngi ni moy Khadim Ndiaye moy sunu président jaay ko de pièce mi ngi ni moy Modou Fall tolier bi mi ngi ni moy Balla Fall ya nga deg ñun ni nañ bolé juroomi nit ñu ne ñu bolé len ben 7 mètres 7 sur 7 ya nga deg ñu jox ñuko xam nga lolu arrangeul kenn nit sax mais comme pexé amul ñu ni pour l'instant nañ fi togandi muni amna site buma leen lijeentil ben braque fé site bobu ñu aménager dañ koy aménager pa dañuy jema fexé ak partenaire yi pour ñu jëm ko défar jox leen ko suko défé dina man mëna nek 40 garage yo xamni yeen ñepp yeena fan yeen dañ leen di jël yobul leen fa ci lolu lañ teñko nak maire d'accord ci ak mom munu ñu chaque fin du mois na ngeen fay 60000 francs ñu ni ko d'accord sak wer ñu fay 60000 francs yobul len ko ñom wa mairie mais li gëna li problème li indi problème bi moy tay nga joggé fi loolu modul yoon ya ngi dégg ba paré maire bi so waxé xam nga lu mu lay jëk wax tamu nga nit ku ñuul nak tamu na foko jëlé mu ni fomay tek ñun nak amuñu fuñu leen di tek mais ñun bu féké da ngay jëlé nit fi niko joggal fi mais togal fi pour l'instant tank day banko sama mu tali mais loolu mo fi nek lolu moy sunu problème legui xaram dem jël dekkando yi ma ngi ñëwaat legui jël garage bi ñom ball ak ñoñu mais seen dekkando yi aussi amna ci ño xamne fi lañ dekk ci koñ bi te fi amon na insécurité te ñom ñu fi dekk ak ñom dekkine bu rafet soxna ci ñi ngi lay ziar bu baax baax yow sax danaka bëggo won sax wax mais comme dekkando ak la te gis nga ne li injustice la te mi ngi metti ci ñom nga na xaram ñëw ñun ñi sax metti na ci ñun torop ndax fi mo metti won ni ñun dañ daan ragal genn guddi daaw ñëmé genn guddi te man ni sama kër mi ngi sama buntu nga la fété won ci ginnaw te suma ko ubbé ngir yalla ak ñoma tax suma ko ubbé sama buntu kër mu fété ni ngir yalla ak ñi tax suma dé dem ñom la fi bayyi xolalé ma sama ginnaw te ñoo buñ fi joggé ñu ni dina metti ñun lool ñu ñi fi dëkk amul ñu fi dëkk dafa amon insécurité fi dafa wul woon amul woon benn sécurité fi amul woon benn sécurité amul gardien amul dara amu fi woon bu mélé ni ñom ñoo tax guddigu day am gardien bu fi nek guddigu amna gardien bu ñuy xey di liggéey ñun ñi jigen gardien bo ñuy feug suñu buntu kër mo ñuy jël ci mo ñuy yob fajar gi gardien bo ñuy jël chaque jour moy ñew feug ma na ma nak la ngay dem man ko damay dem yob fi mo mel woni buñu waxante deug rek fi mo mel woni li fa am rek ñom ñoko fi def nat nañ ni ñi ngi ni nekkun ci benn sécurité ñun ñi jigen sax ñi ngi koy joy nekkun ci benn sécurité parce que ñom ñoo mayal sécurité waaw mbolo mom fu mu nek fu ne say du fa jégué sax dedet bu wété rek ñu ñew dedet dedet dama ragal buñu démé say remplacer say fi lañ dan tok fi lañ dan teud fi ci buntu bassin bi fi lañ teud jigen ju fi yañi agressé la té ñoo bañ fi nekké ba lolu amu fi waaw ñun na wa deug yaa ñu ngi lañu bokk di joy la metti met na torop ci ñun wax deug yaa lolu ka ñu dem jëlat suñu yaay merci beaucoup mama mama kay ni ci ah ñoo ngi waat fi nak ba tay ah ñi ngi won fi ñi ngi waat fi nak batay ci bassin bi ñu fekk suñu mama momit ci quartier bi la dëkk gis ngeen fi bu ko gisee xamne bassin bi amul benn couverture mama avancel bassin bi bo nga xolé ni xamne amul benn couverture amul luñ ko barré amul lenn luñ ko protéger donc fi say pour mu dugg fi goudi def fi naka sulu non da fay yomb gis ngeen ñi ngi leen di ñaan nak ngeen partager war vidéo bi bu baaxa baax parce que li nak dafa jara woné parce que ñu bari waaw gis ngeen ñom dañ ko doon nettoyer ba gis nga dañuy nettoyer heure buñu xeye dañuy nettoyer bassin bi gis nga côté yi dañuy dindi lepp lu jëm ci walu mbalit gis nga ba côté ba nalé gis nga lepp dañ koy nettoyer gis nga fi kenn ñewut fi di tux yamba kenn ñewut fi di agresser kenn ñewut fi di sacc donc li ça mérite vraiment d'être montré man je pense que mën nañ ko aménager ba mu nek espace bo xamné ay garage yu moderne dañ fi nek auto yi di fi dépanner xalé di fi jang métier té kenn du lor kenn hein gis nga après xalé garage ñomit na leen jël vraiment ñu jël suñu yaay ji maman ñi ngi lay nuyu bay la nga présent waaw ma ngi leen di fay ñi wax bëgg di remercier wa Yeumbal TV heure bi ngeen ñëw nak moy heure bu baax bi parce que mécanicien yi ñu fi génné ñun fi ay jali mbalit ñom mo fi nekkon
may xey di balé di tour di xulo di xex ndax lool ñom biñ fi ñëwé la am bobu naflay ñoy xey di balé ñoy aménager buñu paré dajalé taal touruñu huile touruñu dara bu dañu gardien bo xamné dañ ko fi tek ñi xey fajar gardien bi mo leen gungé bañu yegg taliba gardien bi dooru ñëwaat tok fi mu ci place am kon lool batay ñun arrangé nañu ñun nak ño dëkk ak ñom am jamm ak ñom suñu xalé yi bu école tejé ñom ño leen di jangal mé ci té xalé yi waron di taxawalu ji wala ñu dem geej lool yépp amul xalé bu di tok école jangi wo indi nañ la ci garage jigen en tant que mère de famille en tant que jigenu ñi babacar ndaw ñew na fi demb lima wax ak mom dama ko ne babacar ñi daño dekk ak ñom dekkin bu rafet tinuma luñu salté luñu yaqaluñu dara aussi wax deug yalla ay dekkando yu bax seen xalé yi yor ay xalé yu yaru lañ suñuy seut lañ suñuy dom lañ buñu fi nekkon duñu bundu xata wala ñu ñuy yaqatam bala mère def nangam ñun ñoy ñëk dem wa koñ biñuy wax nak du ñun de keneen ku ko mëna waxe du ñun ñun mom jamm lañu am ak ñom ak salam yaqaluñu dara wutal ñu tam sécurité suñu xar yaangi dañ koy yew ci mbéddi té tay yi ñimé wuñu wona yew suñu xar ci mbéddi té tay suñu xara ngi ñuy yew ci mbéddi mi jeexna wala nga xey do gis dara té ñom ñoñu ñoñu may li lampe bi ñu defal fi muy leer ñom ñoo lijeenti dem maire ba ñu lijeenti leen ñu am lampe fi am éclairage té musuñu wona am éclairage kaas nañ ko fune babacar nak ñu ngi lay ñaan yow mi nga xamné yaay suñu tank yaay suñu bëtt yaay suñu loxo yaakar nañ la ci nga dimbali ñu ci jappalé gi ñu ngi la koy ñaan ndaw ñu ngi la koy ñaan ndax nak ñom ñi ñepp nak yow lañ jappalé fi ku fi tok rek yow lañu jappalé won kon nak comme ño la fal nak gestu watal askan wi am fonu jappalé wa salam wa yembal tv jerejeuf merci beaucoup gis ngeen xalé yaagi non ñom ñepp and ak ñun malgré que match sénégal bi mi ngi daw match sénégal bi and rek mi ngi daw wa gis ngeen match baangi daw mais ñom ñepp xalé yépp bayina ñuy def ñew après na jël xalé suma paré ci magni rek jël xalé yi voilà yow après na la jox nga wax grand balla yow man ma ngi nek waaw man dal lima ci wax bare wul parce que maire bi ci bopam moy sunu kilifa fi amon nako fi nekkon am yim ñu digon promesse am agul mu joge fi lol politique la mais bi ci top moy avant ñi wor da no ñew fi inu ñu ay convocation nit ki bu xamulé nga nek ñitam nek kilifa am dang koy léral ñu né sa sa ignorer la loi waaw légui buñ ñëwé ñoo ñu jox papier sa dañé forcé la pour ñu dem wuy ji maire biñ fa défé avant corps mu recevoir ñu yaangi dégg bax lañu wax ñu tok waxtaan ak mom mais dafa ñu mujju wax ni ko ñun ñi nekk fi ñun am nañ ay keuyit ñeneen ñi nga xamni ño tax fofu débordé ba réclamation bi baré ñoo ñu amuñu keuyit amna diil yi nga xamni nak ñom wa maire ñoko yu mais ñun duñ ko lijeenti ñoo ñu biñ ko lijeenté ba jëlé fi cantine mag yoy maire bi dafa ñu ñun jour bob avant ñu fa joggé avant corps kon bo leen fa toggé ba des ko signé di dindi wala ñu and ak mom kon ku am keuyit na resté mom mo wax lool ku amul keuyit waaw babacar ndaw mu ne kon ñu am keuyit nan tok ku amul keuyit da la fa jëlé ak kër yi débordé yaa ngi dégg mais lool boko waxé té nga nek suñu kilifa té waxo ñu jour bobu la délai bi commencé ñun dañuy fogné dañu wara tok n'est-ce pas léraluñ dara ba barki dembal ak keuyit bi ñew ñu ne mardi da ngeen fi joggé kon ça veut dire que ñom konté nañ won mois yo té ñun waxu ñu dara kon bobu lañ ko waron léral non keet bi liruñu ko parce que dañu ko bindal rek mais ci semaine bi lañ dem wuy ci avant corps gi mom mëna ñu wax ni après ki bi day entrer en vigueur quoi d'accord day conné mais waxu ñu lolu parce que dañu assurer nañu
ñom buñ ñëwé ñam kayit nañ leen tok nañ leen fay bay mais ñu amul kayit dañuy jog ñom lan lañ wax né lañ bëgg def fi lan lañ bëgg def xam ma ñun dal woor nañu mom buñ joggé fi ñun duñ fi ñëwaat té néna amul fenen fu ñu joxaat té gis nga maire bo nekké njit han buy ma bo nekké njit yalla moko fal mu nekk njit ñun ay jeune dañu jang métier def nañ école demuñu mais ana xalé yi def école ñi ñëpp jar nañ école mais ñun buñ jëlul ñoñ ku leen di jël xalé bu tecc ci kër dañ koy indi fi comprendre nga fi ma waxé mais ñun ñoñ lañ mëna yor maire bu ñëkk ba biñ waxtané dafa ni yeen sécurité bi sécurité ak lepp yeena koy parce que xalé bu tecc ñun lañ koy jox ku bayyi école loy def jang métier ngay def mais buñu dindé fi ñun fuñ jëm quand ni mu dégager yeen sax am ngeen fëgeul jëm mais xalé ya amul fuñ jëm tay ñi ngi jël diko def féray té pourtant ni défar na candidat 300000 400000 mi ngi koy jaay moy de 50000 féray comprendre nga lima la wax bagage yi nga xamni mo nekkon fi fuñ koy duggal amatuñ ko xol bu waji jëlé fi vidéo bi bagage amatu fuñ koy duggal fan lañ jëm ah fan lañ jëm mom moy suñu njit mom loolu la yalla def mais nit ki war nga mëna am ci mom yaakar touti mu dalal sa xel ni la ni la lay def wala ni ak ni mais woor nañu ah ñun leen bëgg moy mu do ñu fenen amuñu fenen délé bi na yok ay borom kër lañ ñu top suñu ginaaw dafa bëré bo fi gis 20 ans de personnes mi ngi ci ginaaw bu bokkol ak ay apprenté wa kërëm yu mu baax té mom leen yaakar té ñun ay nitu gor lañ xamuñu sacc xamuñu agressé métier lañ jang yoon ay xalé yi bare est ce que yeen paré ngeen pour and ak est ce que paré ngeen pour and ak bu amé xol yormane neena du mëna jumma dara billahi wallahi talahi khibla la djublu fi ma taxaw dembu fi la taxaw mune so amé ci xolub yermane amna lo xamné mëno ko jité parce que waxna ba andi hadith ci yonent bi mune amna ci mo monsieur le maire babacar waxna ba andi hadith mune amna kenn ci sahaba yonent bi daf ko waxone ne yow mëno jité ndax daga am xolub yermane neena ko am yermande mëno jité xana kon wax deug yalla doyna war sang bi nit da nga wara am xolub yermande ku jité mbolo da nga wara am yermande da nga wara am yermande fi kuñu yeremul do tollu fi nga tollu da ñoo yerem bañu tollu fi ñu tollu ni ñu doora mëna dem ak keneen ko xamne sañ nañ ko ko wax wallahi al azim ñu ngi jéggulu baaxa baax nak waaw ñu ngi leen di sant di leen jërëjëf xamna dañuy tëjé ak Aliou Ndiaye rek mi nga xamne mom lay andalon ñew fi sunu da wax deug yalla ci ki lañ eppone yaakar duñu neub li ñi wax de ci ki lañ eppone yaakar waaw parce que daf ni yewi askan bi kele au moins kérok biñu jaxlé jog ci talibi warona ñew amuñu fuñ jëm daf ni carrément set leen ma set bu ngeen gisé wax ma suma gisé won leen bimu gisé fi mais dafa ñew nañu gis na ci jël ñaari élément bo leñ ak ñom bi ñew ñu xol mu baax ñu ñew tok fi téréwul bob ba légui mais liñu wara cotiser ci maire bi ñu koy def parce que xamnañ ni maire di doxé yaangi deug wër amul benn wër buy dé té duñ am duñ duggal ci caisse maire yaangi deug kon nak amna ci lo xamné mën na ñak dama ko bëgg wax né déllu ci wat déllu ginaa wessul kilifa la amna lo xamné waru té fému nek dënduko faruko ni dafa néwon yaangi deug ba askan yu massé jëkëti fa koku tekko fa kon warna mënam taxaway bu rafet té xamné bu guddé fan dana fa jox de nga bu baax na rafet li jaar sa loxo jóge ci sa morom di génn dem ci keneen waxtu woo ko ayee na rafet lan nga jàpp ne mooy solution waa solution bi mooy moment bi mu ko defee baaxul parce que on est à un mois de la tabaski déjà ay kilifa nef yi yor ay xale yaa ngi dégg bu baax
amuñu fuñu jëm parce que li dafa metti man bima lay wo andatuma ak sama sago te demb li téré man ma and ak ñom dem mairie moy dama mon rendez-vous hôpital am malade buma don yob mo téré ñu gis ma dem mais barki dem biñ mo woy wallahi lañ dox ma jaxé te degg na mécanicien yi nek yëmbal no rek paré nañ pour solidariser and ak ñep ñep mais lolu ma dina ma du am ben ki rek jafé jafé dedet lepp dañ koy waxtané dal dedet waw na xamni kilifa la na won jabotam parce que bari na lu nit di ñak c'est sori sa jabot mo la koy xagn ki fi joggé lolo ko ko xagn ta momi ci tank yoy lay dox kon na li moy phase 1 bi waw dess na phase 2 waw lolo assure la waw légui nak liñu bëgg moy na déllu ci wessul tok waxtaan ak jabot gi nit day am yërmandé do ma ramu bu amul yërmandé dara néw carcasse la rek waw lolo dal lañuy ñaan na déllu ci waxtaan ak jabot gi bayi len fi ba julli gi wessu ñu dajal len ñu tok waxtaan xol nu ñu def mo gëna rafet voilà assalamu alaykum wa rahmatullah boy yow boy kay dama solo ben xalé manam man sama problème lan la du ci agen ñu sax ni que mako garage mais ñun ñi xam ci ay tout tank lañ fi garage bi seen bo fu gis am ko xam ci ni am lu ko war kërëm parce que bayi ñew sun problème moy ñun bu ñu jëlé fi ñun fa lañuy dem ndaw yi nak bu may diggé des fois ñu nan dañ baye agression bi ray nit ki sacc yi li ray waral parce que dañu nek ay jeune bëgg liggéey ñun xamuñu lu lu liggéey xamuñu leneen parce que ñi fi nek di sacc ni ak di agresser ak ray nit gënu ñu xam yoon bi daqku ñuko tamit waaw jom bobu non moñu té fi ñun ñi duñ ma baye fen kene ku ci nek des fois da ngay xey non nga ñibé mais dox nga ko dox xam lu dox ngay xey ci wat parce que xey baña tok sa kër di nelaw parce que xal bu goor am jom yaakaarna nga man def leen lu xeytu ci keur sinel wala ngay dem di karaté di xass jambour wala ngay reñ nit di jël alalam te ray nit bobu ngay def di jël alalam ñoñu dakuñu ko am nañ possibilité pour dem ray nit am nañ possibilité pour karni jël alalam mais ñun buñu jëlé fi fa lañ dem fi kon gi am na jeune yo xamni neewula mag ni am na ñoo xamni seen keur ñom ñoko yor ay xalé yu ndaw lañ ñoko yor man dama jël patronoy dama jël magu garage mais ñum jeune yi xamni chaque jour ñi ngi baye suñu keur ñew ci garage bi ni du tourlu dafa am lo xamni ci ni mam bu ko maire def nako sétat deug na dem ci biir waxam parce que man dem ma anono ak ñi xamni ci ni ño dem ci maire ba préfecture bi nek Kër Massar an na ci mais suma déggé maire bi ni carrément suñu gunu yi di nga suñu gunu yi mo ñu gënal biiram bé mu tok suñu gunu yi mu ñu xass ni mo ñu gënal fuuf biiram bé ñu tok parce que yaakaar na nit tamit boko jité nga ni da nga taxaw pour présenter population bi da nga taxaw pour présenter état bi mais avant état bi xolal population bi liñu dund ba paré wala dara xew xol ma population lañu dundu neexna metti na wala yeen situation lañ ci jankontel fa bañu jëre ci télé ba ñu waxu ñu won li papier yi ñu jox ni lan lay raconter lan lay jëriñ di ngeen waxtaan seen biir lan lay jëriñ di ngeen waxtaan seen biir graay yow garage buñu xeyoon xey arrêté ko fan nga jëm man dama wut fuma liggéey rek waye li mo baaxul man buñu xeyoon rek arrêté garage yow fan nga jëm man agressé té lol baaxul dëgg do agressé mo lol baaxul agressé mo baaxul mo la nga bëgg loy ñaan mère bi dama ñaan mère mère bañu fi rek ngeen jang métier ko ñu jang métier lolou ak lay ñaan mère monsieur le maire babacar ndaw ma lay ñaan nga bañu fi monsieur le maire babacar ndaw ñu lay ñaan nga bañu fi ñu jang métier jërëjëf merci beaucoup sama xamna cri de cœur lay dernière cri de cœur lay def rek man mom waaw man mom xamna né bobu légui ma ngi won ci ginnaw caméra bi mais dama nek doomu yëmbal pour tej vidéo bi vraiment mu nek lu sérieux lo xamné nak ñun mënu ñoo baña wax parce que mënu ñoo ñëw bu fi té duñ ci yëkkat suñu cadre ndax buñu invité won sax ñun dinañ ñëw wax ci waye comme dañuy tej vidéo bi té ñëpp wax nañ ñu leen di wax na rek li duuf ci nak bi xaju ci li mais li lañ leen andi loon tay waye man en tant que doomu yëmbal dëkk yëmbal maggé fi yaro fi jakarlo ak monsieur le maire Babacar Ndaw jakarlo ak monsieur le sous-préfet monsieur Bamba Gueye ma ngi leen di ñaan suñu mbokk yi suñu frère yi suñu Amdou Diam yi ngeen jëma xol nu ngeen prolonger li nga xamné moy délai bi ngeen bayiko ba après tabaski té bu après tabaski passé yit ngeen wo leen au table de négociation ngeen waxtaan ngeen andano yeen wa commune bi équipe municipale bi ngeen and ak ñom ngeen aménager fi défar ko ba mu rafet def fi ay pneus def fi ay espace vert mu auto yi def fi ga konni li garé ñu leen di dépanner tranquillement garage yi normé ko ku ci nek am limite ñu peinture ko ba mu rafet ba fi nexa xol ndax ñi nak yaquñu fi dañ fi défar dañ fi former ay jeunes xalé yu bari waron nañ nek yëmbal di taxawalu tay taxawalu ñu ñi yo leen yor ay mag ñu bari waron nañ nek di dem ci seen bureau yeen di leen feug di leen ñaan
dépenses té defuñu ko ñi ngi daan seen doolé ñun xam nañ ci dara ndax fi lañ dëkk ñun nak suñu waxé ci yëmbël war nañu wax parce que doomu yëmbël lañ té luñu xam ci lu baax indi nañ ko yëmbël luñu yëmbël amit bokk nañ ko ak mom li lañ ñe indi loon di leen ñaan nak ngeen partager vidéo bu baaxa baax ba aduna gi yëpp jot ci ba son excellence monsieur le président de la République jot ci monsieur Ousmane Sonko jot ci mi nga xamné mo nek ki nga xam mo jité yew askan bi ak ñeneen ñeneen monsieur le maire Babacar Ndaw man Horacio monsieur le sous-préfet ma ngi lay ñaan monsieur le commissaire de la police monsieur Ladior Sall man Horacio ma ngi leen di ñaan sa mbokk yi ngeen bayi leen fi ba tabas bi passé ngeen wo leen waxtaan ak ñom ñu trouver solution ndax ñun ñep yëmbal lañu ñor jërëjëf.